jërëjëf alhamdulilah ala kulli haal asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit ñi mbokku taalibe yi rawatina mbokki commune bu Diagane Barka waaye rawatina fii ñu ne tey ci village bu Jagle Djilor ci biir commune bi mbokki département bu Foundiougne mbokki région de Fatick waaye mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyooti ci dayob l'islam di ndokkeel yàlla ci yéen ñëpp di wax ne tey amaana sunu jotaay fii ñu ne tey ci kàddu gii ñu yëkkati xëy na lenn la woon ci lu nu waajaloon ci benn activité boo xamante ne nii ñu ngi ko jublu woon ci bis bii nga xamante ne tey moom lañ jàppoon le 15 novembre 2025 muy ay cant yoo xamante ne nii moom lañ fi amal at bu yàlla sàkk ci fii ci Diagane waaye ci Jagle Djilor nga xamante ne ni dañ ci amoon yéene defaale ci li nga xamante ne ni amaana mooy don de sang yàlla dimbale nañu ci kattanu sëñ bi ak mbaaxam ak yërmandeem defal nañu tawféex googu noonu ba niñ ko soxlaaye woon wala niñ ko bëggee woon amaana sut na sax sunu njort kon sang bu tedd bi Mawlana sang Cheikh Souleymane Niane ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal jàmm mu yàgg fi te ànd ak wér waaye defal ko mbooleem umatu islam bi yëpp kon nag sang bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la siyaara bu wér a wér a wér donc am nga satisfaction dinaa mobiliser sa waa daayira sa waa dëkk ak jeunesse Diagane yëpp. waaw dox dëgg neex yàlla ñu ngi sant bu baax yaatu na lool kontaan nañ ndax niñ ko yaakaaree woon sax weesu na noonu jaamu yàlla yi génn nañ jeunesse bi génn nañ maire yi génn nañ ñëpp génn nañ daal mais deret ci niñ ko bëggee woon fii ci cant yi ngir dimbale ko suñuy mbokk doomu aadama yi ne ci hôpital yi waaw kon nag léegi dëgg jubluwaay bi moo nekkoon un acte citoyen nga xamante ne kenn ku nekk wareef la ci yow nga bàyyi xel sa morom bi nga nekkal rawatina ki nga dëkkal rawatina doomu aadama bi nga xam ne nit la comme yow tey dund am lu ko yàlla teg te tegul la ko mu doon loo xamante ne ni amaana yitte la ci deret ñii nekk ci hôpital yi soxla ko ñii nekk ci seen kër soxla ko ñii nekk ci diggante di am doom soxla ko ñii accident yi ñu soxla ko gis nga ko ñu war a mun a am compréhension population bi yëpp di def don de sang mais deret ngir banque de sang yi di mën a am deret ngir fépp fu nit jógee dem ci banque yi mën faa fekk deret te loraange du ci am laata ñuy wër say mbokk ba mën a xam ban groupe sanguin nga bokk xam tamit tolluwaay yi ba muy sotti nit mën na cee loroo kon lii moo nekkoon sabab bi wax dëgg ne yàlla ñuy wax ne kontaan nañ dégg nañ sunu yéene yàlla sunu borom matale na ko ci darajay Mawlana sang Cheikh Souleymane Niane li daal moo nekkoon ité bi ñu jël kàddu gi amaana jébbal ko ñi nga xam ne ñoom lañ ci àndaloon ñu yombalal ñu ko lool jóge ko ba Sokone sonn nañ ci ñu ngi àndal ku ci mel ni jaata mu jiite leen dinañ ko jox kàddu gi moom itamit ñu laaj ko li nga xam te ne nii ñoom moom lañ yëg ci tolluwaay bi. maa ngi sant waa dëkk bi commencé ko si kilifa bi. waaw man maay Ibrahima man maa nekk responsable équipe bi man maa leen jiite indi leen fii si don de sang bi sama gars yaa ngi fi ñoom ñëpp si labo bi la ñuy liggéey ñun ñoo bokk équipe bi may sant vraiment sëriñ bi si initiative bi parce que boo déggee muy wax rek da ngay xam ni kii comprendre na njëriñu maye deret comprendre na ko ba parce que man moom bu may woo pour don de sang bi du tey depuis mois de septembre xaw ma la ma woo comme xam nga ne lii yitte na ko mu tellement woo mu ne ma date bii laa jàpp ni moom laay defee don de sang damaa bëgg nga bàyyi ci sama xel man tamit ma bàyyi ci sama xel ba tey yàlla def lu muy def nii ñu ñëw def ko si jàmm ñu ngi ko ci gërëm bu baax a baax a baax a baax parce que ci mbiru diine la ne bu ko neexoon mu ne garaawul xam nga ma yem si diine bi mais deful loolu bu demee ba xalaat ni xaalaat naa ci dugal don de sang te wut ci dara bugg a dimbal sénégalais nit ñi nekk si hôpital yi ñoo xam ne dañoo feebar comme nit kooku xam na jëriñ maye deret bi ñu ngi ko ci gërëm bu baax a baax a baax yan na ko yàlla may wér ak gudd fan vraiment loolu ñu ko ciy ñaanal ñun xooluñu ñaata poos la ñu maye ñaata nangam la ñuy maye déedéet ndax bëri na wala bëriwut ñun xooluñu loolu xam nga ñun lan la ñu xool yéene bi nit ki am rek mu war ñu woo dajale ay nit ay juróomi nit ñaari nit benn xam ma fukki nit nu mu toll rek woo dajale nit ñooñu woo ñu ne ñii damaa bëgg ñu maye deret ñun loolu moo am solo xooluñu nombre nit ñi ñu ñëw nañ wala ñëwuñu parce que nit ki xoolal bu ko neexoon du ko ci boole
du ñaari poste benn poste ñaari poste 5 postes 10 postes ñun loolu on ne compte même pas le nombre de postes lu ñu am rek loolu la ñu yóbbu dem jox ko malade kon loolu ñu ngi ko ciy gërëm bu baax a baax mu jàpp si yoo xam ne événement bu ne heure bu ne weer bu ne ah bu ñu wooyee vraiment ñu ngi à sa disposition pour ñëw at bu ne ñëw fekkee lii te bu mu ragal bul foog ni tey bëriwul ne nga bëri na nangam déedéet ñun xooluñu loolu ñun nañu woo ñu ñëw teewal ko bu amee ñaari personne ñu yóbbu ko dem jox ko maladie ñun rek moom xool ñu ngi ko ciy gërëm bu baax a baax a baax a baax. waaw loolu moom du ñàkk Sokone dafa bëri hôpital bi dafa rëy te lu muy laaj dafa bëri vraiment des fois malade dina ñëw si banque de sang duñ fa fekk dara voilà duñ fa fekk dara donc Sokone deret moom du mus a doy comme li nga ko wax parce que nit ñi moom feebar bi léegi dafa bëri luy tax nit ki soxla deret dafa bëri léegi moo tax deret moom du doy à chaque fois boo gisee ñun ñu bàyyi suñu yitte ay samedi dimanche ñu xam ne suñu jour repos la ñu bàyyi ko ñëw si àll bi pour uti deret ñun xam nañu deret nu muy mel si hôpital am na ñoo xam ne dañoo ñëw war a opéré wu deret boobu kese moo tax ñu mun laa opéré te opération xam nga nu mu mel urgence la moom loo xam ne warut a taxaw nit ki mbakana mu ngi si xoti gerte donc kooku da nga koy dugal si bloc bi léegi pour mun a kii bakkanam donc loolu tamit day laajte deret te deret boobu bu nekkul foofu si banque de sang imagine lu war a am te opération bi du ñax foog nga opéré ko donc risque bi ngay jël médecin bi day jël risque di ko opéré mais xamul ëllëg am na ñoo xam ne boo leen di opéré da nga leen di tegaale poche bi muy demaale ngay opéré donc nit ñooñu looloo tax ñun ñuy sonn di sensibiliser population bi pour ñuy maye deret parce que suba tey bu nekkee yow keneen sa mbokk la kenn xamul moo tax ñu ngi gërëm sëriñ bi koo xam ne vraiment comprendre na moom comprendre na billahi buy wax ma nag WhatsApp da ngay xam ni kii comprendre na bu baax situation bi moo tax ñu ngi ko ci gërëm bu baax a baax a baax chaque année dañ koy def waaw sama gars yaa ngi nii mën nañ ko seede chaque année ñun ñoo ñëw fi di ko def vraiment ñu ngi ko ci gërëm population bi yëpp waaw si turu médecin hôpital bu Sokone di base jusqu'en haut merci